juróom benn waxtu ci ngoon si 18h jot na ba toftal fanweeri simili auditeurs yu Mouhalim info tombeek fi nga xamee ne fii la jëruñ ji dénk wàllum yoon ci réewum Sénégal di ministre de la justice garde des Sceaux soxna Aïssata Tall Sall di jeexal point de presse bi ñu doon amal ci ngoon gi fële ca King Fahd Palace hôtel ñu bëree bëri teewoon ci taskati xabaar yu nekk ci biir réew ak ci bitim réew déclaration bi nag taxu koo gudd lool en tout cas man na waxtu lu topp am na itam ay questions yu bëri yoo xam ne taskati xabaar yi laaj nañ ko moo xam ne nekk ci biir réew ak ci bitim réew waaye ki tënk li ñu mën a jàpp ci waxam rek moom jëwriñ ji di soxna Aïssata Tall Sall kon nee na daal li am ci réewum Sénégal fan yi ni mu demee mooy rek gis nañ ne ci réew mi at yi ñu génn ay yëngu-yëngu def fee amoon Sénégal nekkoon ci ay jafe-jafe waraloon nag ñu jàppoon ñu baree bari jaaree ko ci ñi nga xam ne kon ñoo di force de défense de sécurité réewum Sénégal mu jaajëfal leen kañ leen baax a baax ci tur gouvernement bu réewum Sénégal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ba teg loxo ñu baree bari waaye nag ki nga xam ne mooy kilifa réew mi son excellence président Macky Sall chef de l'État moom ci boppam moo daal di wax ne daal dafa bëgg ci réewum Sénégal jàmm daal di fi dellusiwaat nga rewal jàmm uppaat fi daa bëggoon daal ñu seral mbir mi fexe ba réew mi nekk jàmm loolu nag moo waral ñoom ñu tàmbali di xool lenn ci dossiers yi nga xam ne daal càmbar nañ ko te gis ne ñii teg gi nekk ci kaso bi mënees naa def ruxsa maanaam daal yombal ci ñoom waaye féexal leen ñu dellu seen ak njaboot toog ba keroog ngeen di soxla ñu bàyyi leen loolu moo waral ñu bàyyi ñëpp ñu bàyyi leen waaye nag soxna Aïssata Tall Sall moom nee na daal nañ bàyyi xel ne ñi ñu bàyyi libéré wuñu leen néew na dina leen a bàyyi rek yoon nekkutul ci ñoom di leen bàyyi xel déedéet ay liberté provisoire la ñu am képp kun ci bàyyi dañoo gëstu sa ab dossier ba xam ne yow mën nañ laa bàyyi ñu bàyyi la loolu moo waral ñu bàyyi ñenn ñi téye ñenn ñi ku gisee daal koo xam ne gis nañ ne saytu nañ sa dossier gis nañ la ñu lay toppee mënees na caa def ruxsa bàyyi la nga del sa njaboot waroon ñu bàyyi la waaye nag bu kenn jàpp ne dañ laa bàyyi fexe na jàpp ne la leen topp bàyyi nañ ko déedéet lay tax ñu bàyyi la leen topp moom yoon daa dem ba wax lam jàpp ci yow waaye ñi ñu bàyyi kon ci ndigalu kilifa gi président Macky Sall leen bàyyee moom moo sàkk kon ñu fexe ba jàmm ci réewum Sénégal maanaam ñu yoromal daal def ruxsa daal di daal doxal tuuti yërmande ci mbir mi ngir jàmm dellusiwaat ci réewum Sénégal ci ñenu jàppoon ci réew mi loolu la soxna Aïssata Tall Sall daal di wax nag ci lu ñeel kaaw Bassirou Diomaye Faye ak nga xam ne moo di Ousmane Sonko kaaw Bassirou Diomaye Faye moom li ñu ci wax leer na daf ni nañu bàyyi xel ne nekkul ne nga nekk candidat rek signifié wul na yow dañ laa war a bàyyi nga am liberté provisoire ñu bàyyi la nga génn kaso déedéet nee na bu ñuy bàyyi nit ci kaso dafay fekk ñi yor ab dossier am ñooy xool ba gis ne kii remplir na mboolem condition yi ñu laaj ngir ñu bàyyi ko ñu door koo bàyyi kon Bassirou Diomaye Faye ñu yor ab dossier am bu ñu demee ba gis ne war nañ ko mën a bàyyi daañu ko bàyyi waaye nekkul ne da ngaa nekk candidat rek obligation la ñu bàyyi la léegi nag loolu itam moo valable ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu bëri ñi ngi laaj ne kañ lañ leen di bàyyi ak ndax dañ leen bàyyi soxna si nee na li am daal mooy ñi ngi wéy di càmbar seen ay mbir ñu yor seen ay dossier nag buñ gisee ne mañ leen a bàyyi daañu leen bàyyi waaye nag nekkul ne daal dañuy jékki-jékki di leen bàyyi rek seenug bàyyi daal mi ngi ayu ci ñu yor seen dossier seen ay loxo ñoom ñu yor saytu buñ gisee ne mën nañ leen a bàyyi ñu bàyyi leen ñu bàyyi leen ki ñuy bàyyi buñ gisee itam leen wootee ci kaso bi ñu téye leen loolu mooy lii am soxna si jeexale ci ñu nekkoon ci bi maanaam daal ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe ak yoon te daw génn réew mi muy wax ak ñoom itam ne bu ñu jàpp mukk ne dañoo njibis ci réewum Sénégal rek ne lañ leen topp bàyyi nañ leen ko déedéet nee na loolu moom Sénégal mënut a defee noonu te itam loolu day yomb te itam Sénégal di réew moo xam ne da nga fi nekk def lu na weng dem ba jàpp ne fi ne nii moom ak yolomal am na ñi ngi tàmbalee bàyyi nit ñi wala féexal am na nga jàpp ne da nga ñibisiwaat ci réewum Sénégal nekk jàmm déedéet ku ci kenn jàpp ne da ngay nekk ci bitim réew def lu la neex ba tax ne boo ñibisee ci réew mi yoon la topp kon képp koo xam da ngaa nekkoon ci bitim réew def loo neex itam na nga xam ne yoon mi ngi wéy la teg ay gët te nag bu jëree ñu tegal loxo daañu la teg loxo nekkul ne da ngaa ñibbisi rek ba tax ne da ngaa war a nekk ci jàmm kon auditeurs yi Mouhalim info ci tënk loolu kon mooy déclaration bu soxna Aïssata Tall Sall mi dénk wàllum yoon ci réewum Sénégal mu def ko nag ci français ak wolof tënk ko ñu faram-fàccee leen ko auditeurs yu Mouhalim info fàttali leen wax na tey jii la talaata 20 fan ci weeru février dëppoo ak juróom-ñeenti fan ci weeru Chaban di baraxlu Mouhalim info